Hey, Sigil, call me. Hey, Sigil, my son. Give me all of them. So, no more, madam. Hey, merde. Call us somebody. Call us somebody. Call us somebody. Somebody, get an ass. Call me. Give me a hey. Ubi somebody, you call somebody. Tell me. Ubi somebody, you call somebody. Give me a call. Call me. Give me all of them. Give me. Hey. Give me all of them. Jinne, ban xet jinne, dem wala jinne. Goor wala jigen. Jinne bu jigen. Lo fi def? Lo fi def? Ken mo japp doomu jamu bi? Hey, ken mo ko japp? Ya ko japp wala ko japp? Ken mo ko japp? Ko def mu febar ni kala. Ken mo ko japp? Wax ma ki japp. So mo ko japp yow lay toroxal, wax ma ken mo ko japp? Dama bëggono ziar. Fo bëggono ziar ni? Juma jan Touba bi nga bëggé ziar Juma Touba kula ayé sayay dem la ayé nga dem ñibi bi nga démé ñibi nga da ngay jàngé bi nga jàngé hey bi nga jàngé xol ma leppay leen bi nga jàngé waxoko dar lo def lo def la nga def ko la wax da ñu la wax ñu la té ñu la mo day la ziar yi mi ñibbi légui bi nga ñibbé waxo ko dara xol sama bëdi ci ñew la dem jinné dina wër wala du wër yow ya ko japp ngay tapalé di fenn hé ngay tapalé di duul dajalé di rasat xana xamone man ci merde xol sama bëdi hé xol ma boy wax dé ma xol mere tey wo ko yaw kan moko tey hé kan moko tey merde wa nga ko deug xol ma moko tey xol sama bëdi hé ay kan kan moko tey xol sama bëdi xol sama bëdi gisoom gisoom lu xol dina wër wala du wër tan lay wër ñaata minute ñaata minute xol ma da ligueyuma fay de sama biir kër lañ ma fekk sama biir kër laay fa def tey liggéeyuma de li ngay gis ni te liggéeyuma de sama biir kër laay fa def di barke allah di faalu ma ñaan daal te defé yalla ko ko am sama jalla bi nga xamne ma rab lañ mako may te lay tilim ñu ma tay ngir ko gënal wala dem la Max. Na sene bi tak ma tay ko bañ la beuti ngeen ni nit bi
Hey, Karl, dann mal den Tank hier super. Lotto.
neebuma dem yebuma eh sawa ko xala sey mal ne fune bi tegu waxan say mam bo beugé ko leeram dama sa mam bi jox yaay mu yeeram la demal eh pour nañu dem ñu seen ko ñu xon na baal na bu ma tay merci merci de guiné ci ma ken sax sama grand raw fay la nek eh bay parce bay bu la bay sama mo ko be kete bu ko dalé ni sax kay ko ma ni ñu ko ndo ya sama loxo bi ñaan ko ndo sama loxo bi xamé ñaan ko ndo loxo bi ñaan ko sama loxo bi xamé ñaan ton la suma ko dooré day wacc loxo bi man serigne yabuma dem yabuma jinné ko mo billahi wallahi tallahi jere jef yalla suñu borom jere jef yalla suñu borom jere jef yalla dansou jinewula dem jinewula dem ñaari baat jinewula dem question bi ñaar la legui doto mala lacc waxna la question bi ñaar la jinewula dem la yaay waxal sa bop yow doto mala lacc tey ko bu ko faane tey la bu di dem kenn Jineu fa jineu bemba karamba de jineu fa jineu bemba karamba ci wuche muso na flo sako bama wari ma sako bama basiru bama ko bama ci di danso xani ko karamba ci wuche kondoro muso kondoro ya fanyuma karamba babaya jinne lay bay wala dem lay bay dama bëgg xam man ki may bay lan la mom jinne la wala dem la ma bal len yeen jinne lay bal wala yeen dem muy jinne lay moma ko xamul duma len bal jinne lay wala dem muy lay bal dem muy rek fan xawma seen dekk fo len dekk dem muy ma bal len fo len dekk hey kolen dekuma balen fan fan ngani be yeen demuy so kolen dekk ce la solo fo ndek fek xamulen fi ngeen fek xamulen fim dekk na de fi ngeen dekk la bëgg xam yeen demuy moy ñi yebi moy fan ñi moy fan kuy ñi bi kuma na ñi bi dekk la ñibi fa la né kaflé waaw la mo do xone ñi ko fi la xone ñi ko fi ay wa sa di ha so ñi ko fi ro jaaxalon ci mom
day dem rek fe ken moko don yobou muy dem ko don yobou muy dem ken moko don yobou muy dem ngani ngani eh yow ñi boko topé xawma ñi bi dañ ci xawma jinn ay way di fetali dina wër wala du wër ali ñi dafa dox bi Alin Cisse, entre le Sénégal. Alin Cisse, amène le côté, parce que tout le monde Alin Cisse, coupe le monde de l'Odium. Alin Cisse. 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 Di ngeen dinne bi mo ne Aline Cissé la bëgg mu jël coupe bi yene ngi dégg jinné bi néna Aline Cissé la bëgg mu jël coupe bi ban coupe muy coupe du monde di ngeen dinne bi limu wax karamba waxul dé mais jinné bi ci bopam néna Aline Cissé la bëgg mu jël coupe du monde Aline Cissé ya ngi dégg message bobu jinné ci bopam Aline Cissé ñu dañu bëgg nga jël coupe du monde pour nga xamni jinné yene lañu Aline Cissé Aline Cissé pour nga xamné jinné yéne né karamba mo taxaw di fajj mais jinné bi mu japp né Aline Cissé la bëgg mu jël coupe du monde pour nga xamné Aline Cissé dafa waat jinné ñu ngi sa ginnam pour jappalé la yel na la yalla may ndam yow Aline Cissé yel na la yalla may ndam yow Aline Cissé Sénégal bo amé ndam Sénégal am ndam yalla Sénégal ay am ndam peuple Sénégal yalla peuple Sénégal bi am ndam yalla len yalla may ndam yeen peuple Sénégal yalla bo len am gatcha yalla bo len am defet yalla len yalla may ndam lu reuy ngane jinne bi neena Aline Cissé la bëgg gis Aline Cissé de ngeen jinne mu ne Aline Cissé la bëgg gis yow Aline Cissé kay ngeen ñoo wër jinne bi soñe bo laaj jëm mu dimbal la nga def Aline Cissé mais c'est pas au moins aussi carambe yo xuma de yaay taxaw limi wax ko moko digal limi wax kan moko ko digal jinne bi neena Aline Cissé la bëgg gis Aline Cissé international dina bi neena Aline Cissé la bëgg gis Aline Cissé boye bo la dina mu dimbali la mais man karamba dew ma Qatar parce que fay ñu wone dama dem Qatar tous waxuma ko pour beug pour dara nañ na ñoo bu kadi ñu bayima fi hé na wër wala du wër dina wër wala du wër acha mom bakki ay la jël bobu bakki ya ya xam ci ngay japp mu let ya xam loy japp na dem geej ndox asal nimza nga won bu def sa bop ko do ngi fi mo xal quoi gaay ni taxal mo ne ndox ndox tawle mu ñu way lay koy won di sa bop dimbali di sa bop yow mo wër bal ci na yow jinné nga wala dem nga jinné wala dem nga dé ngén mère bi néna mom jinné la dé ngén mère la dé hé ngén jinné wala dem néna jinné la ak dem mère la dé ñun ñepp man nañu jur ba man karamba mi kay fajj man na ma jur néna ma jinné la ak dem la électricité
té ligéyuma tay dé sama kër gi mo wara sama grand raw kay lañ ma fekk té li ma defal ñu dem ñi bi seen kër sama yoon ku ma amel xaaliss kay ñu jël ci ko tous ariko bu xaw Je suis un peu plus de temps.